Basiru borom Kaay Baax maam Cerno mooy sama ñu julli ci Seydina Muhammad di feddali suñu kóoluteef ci Cheikh Ahmadou Bamba ak maam Cheikh Ibrahima Fall ñu ngi leen di balu xàq di leen baal di ñaan yàlla sans borom boole nu jéggal ñu ngi ñaanal Cheikh Mouhamadul Muntaxa yàlla yàggal ko fi lool te mu ànd ak wér ñoo ngi koy ñaanal Serigne Abbas mi toogee jotaayu borom daaru di ko ñaanal Serigne Moustapha mi toogee jotaayu Serigne Massamba di ko ñaanal Serigne Cheikh jëmb waaye ak mbooleem kuy sol sa dàll te lislaam tax laa jóg ñu ngi nuyu di ziyaara mbooleem mbooloo mi waaye ñoo ngi ci jiital sunu sang yu baax yi nga xam ni ñoom la ñu fekk ci jotaay bi ci njiitul Serigne maam Thierno Mbacké moom Serigne Dubayr maam Thierno Ibrahima Fati sëñ bi ñoo ngi lay ziyaara di la jox cër bi la yàlla jox di nuyu sa njaboot gépp te koy jaar ci yow di ñaan yàlla ci kattanam ak yërmande guddal sa fan te wéral la balu sa way jur wa yéene woon ci liggéeyu borom tubaab bi nga jëf ci lu kawe sa njort te ànd kook sa rakk yu baax ñu ngi nuyu mboolem sa rakk yi sëriñ Modou Mbacké sëriñ Hamsatu sëriñ Xaadim ñoo ngi leen di nuyu bu baax di nuyu soxna Maymunatu Mbacké ak mboolem soxna yi kenn ku ci ne ñoo ngi lay jox cër bi la yàlla jox seen maam yu baax ya ak seen bàjjan ya rek ñoo taxoon Baye Moussa Ka wax ni jaan ju jigéen ak jaan ju góor dangar ya ab luggukat xàmmee wu leen ca cat ya jaan jum ca doon boo ko luggul mu rey la ku xeeb jigéeni Bàmba doo am yàlla kon ñoo ngi leen di nuyu ñu ngi leen di jox cër bi leen yàlla jox di ndokkeel ak di sargal ak di ñaanal Cheikh Mouhamadul Basir mi nga xam ni moo woote bis bi ñu ñaan yàlla Mbacké yàlla dëgëral la nga yàgg a woote bis bi te saa su nekk nga ciy dajeek ngërëmul sëriñ bi kilifa gu lewet nga bu baax nga ku yaatu nga boo woowee nit téléphone sax cër bépp danga koy daal di jël jox ko te loolu la ñu xam sa bokk yu baax yi nga bokkal sëñ Zubeyru Kan loolu la ñu mel kon bis bi yàlla na nga ci dajeeg ngërëmul borom ñun ñii ci ñëw ñu daje ceeg moom ñooy bëgg ci sa taxawaay bu baax a baax maa ngi nuyu jàngkati xasaay yi ci Thiès yëpp di ko teg ci loxol Serigne Mor Massamba Diop yi nga xam ni mooy sunu kilifa voilà loolu maa ngi nuyu Serigne Khadim Fall bu jotaay bi mel nii ci njabootu borom Touba Serigne Khadim Fall nekk fi dana gën a kulóoru ndax jotaay borom Touba day am maam Cheikh Ibrahima Fall waaw noonu la Cheikh Ibrahima ak Serigne bi. La ilaha illallah. لا إله إلا الله لا إله إلا الله فلا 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 إله إلا الله لا إله إلا الله بيا لا إله إلا الله sunu Bamba ji ba muy door bañ yi dañ ni woon du sore ni wan faal du sore seeni taw jéele bulu na noow man ti géej man ti jëri jéew yaram Bamba maam jaara bu soo laa ilaaha illallaah dañ doon nuyoo rek tey jii kat bu ko yàlla doxaloon man dinaa am sët yu sant Mbàkke sëñ Moustapha mii mooy doon seen waajur sëñ maam Thierno mii moo boole woon diggante boobee sama doom bu bopp ñu jox ko suñ Modou waaye nag li yee neex sëñ bi sama ami nopp dégg la te wuy si la
ci kattanu Sëñ Tuubaa ak maam Cheikh la bisimilah sëñ bi. jërëjëf da ngay nuyu suñu Abdul Xaadir Lam mi ma àndal mbooloo mooy loolu du mën a ñàkk ñu tudd ñii rek bàyyi ñii waaye kenn ku fi nekk maa ngi lay jox cër di santaat bu baax ci jotaay bi ndax jotaayu sëriñ bi la maa ngi dégg ñuy wax sëriñ bi sànq ba léegi nekk ci dëkk bi nekk fi nii nekk fi nii nekk fi nii ci mbaax te damay faral di wax sumay waxtaan yu bari nii mbaax bu fekkoon jëmb la moom jëmmi mbaax bu fekkoon day jëmb ba naree tumuranke ci seen kër maam lay jibi borom Tuubaa moo baax kon yéen baax rek ngeen war a def Cerno mi leen ci boole Sëriñ Tuubaa moo summiku ci moom maam Cerno fa mu bokk ak Sëriñ Tuubaa démb la woon bu ñu bokkuloon Sëriñ Mbàkke moo nag seen sax ñoo bokk ay juru jigéen maam Ahmadou soxna Bousso mu maam Maharam moo meññi soxna Asta Waalo moo meññi soxna Afsatu Mbàkke mañ daa wax Asta Lawbe soxna Afsatu Mbàkke moomu moo meññi soxna Fatisa Jóob soxna Asta Waalo meññi maam Mariama Bousso te Marsiyam ba moom Cheikh Ibra Fati Baye Moussa Ka ngay wax seen yaari maama bokk baay fa Mbàkke ñoom it ñu bokk benn baay am barke moo ko Cheikh Ibra Fati Serigne beeg Cheikh Ibra Fati kon fanu ànde yàgg na mu bokk ak Serigne bii lépp yàlla dogal soxna Fati sa nekkandoo soxna Mariama Bousso mbokkam moomu ci kër seen way jur sëñ Mbàkke ma mën a seli waaye dund ak borom Touba moom soxna Fati sa loo xam ni moom rek moo ko dund ak borom Touba ca tàmbali ba mook soxna Jaara la waaye gannaaw soxna maam Mariama Bousso soxna Fati sa dund ak borom Touba loo xam ni soxna Fati sa kese la li nga xam ne dañoo ñëw pataar ci njël li di bàyyi koo kër Lat Joor sëñ Touba daawul lekk ci njël gi ndax daa bàyyi koo kër buur soxna Fati sa moo daan wuti dugubam di ko leew di ko nàkk di ko jox borom Touba balaa loolu sax Poroxaan a njëkk parce que Poroxaan fa la Cheikh Ibra Fati feeñee bi muy feeñee bi maam Cerno feeñee Serigne Touba moo bind toqantal xar per bi dugal loxoom ñu jël ko toqantal Cerno moo ko jàngalal ko boppam ci njàngum xam-xamam maam Cerno Ibra Fati wax na ni sama xam-xam moom da koo anticiper borom Touba dafa anticiper xam-xam bi maam Cerno daana wax ni demoon naa ba jàpp ni satal ak borom Touba bi ak deram bi du ma am ku ma ci mucc ci àll yàgg ba ma am ku ma ci kon ba muy ànd ak borom Touba wéet na lool ñoom ñaar rek la mu feeñ sëñ bi fukki at ak ñaar fukki at ak ñett la ko màggee ndax sëñ bi ama sara la feeñ di 1270 1282 ca weeru gàmmu woo fukk ak juróom di bisu alxamis Cheikh Ibra Fati feeñ sëñ bi jàngalal ko boppam maam Cerno nee na dan daa ñëw ba ci ron garab mu ni ma fàkkal ma fàkk mu ni ma yeggal suuf ma yegg suuf mu jàppanu di ma jàngal téere xam-xam yi waaye Cheikh Ibra Fati nee na bari waa na téere boo xamante si ni borom Touba daf may jàngal xët mu njëkk mi jàngal ma xët mu ci topp dóor sama bopp ni ma Cerno li ci des mbokk dimbalee na ko mbokk maam Cerno nee na li ma borom Touba jàngalul laay gën a dégg li ma jàngal mook Seexul Xaddim nag ba mbooloo ñëw waaye bu fekkee borom Touba day am copie Cerno la Sëñ Touba nag du nit kenn du ko niru waaye bu doon am copie Cerno la parce que Cerno moo fekk borom Touba am jot Cerno ànd ak borom Touba ci am jot Cerno it moo dimbali jaam ñi ci borom Touba bàyyi fi kun ko mën a xoole ba ne kii bu sëriñ bi amul woon du am moo ko traité ak sëriñ bi ku dul soxna Awa Bousso doo soxna Aminta Lo Cerno la jëli indi la doo soxna Awa Bousso doo soxna Aminta Lo Cerno la indi waaw ku dul soxna Awa Bousso laa la wax doo soxna Aminta Lo way juru Cheikh Mamadou Moustapha soxna Awa Bousso way juru sëñ Fallu Cerno la jëli lépp sëriñ bi Cerno la ca nag fu mu jëkk laay wax de suñuy nopp soxna Jature moo fa jiitu ñëpp waaw moo meññi taawu sëriñ bi soxna Fati Dia soxna Jature
Ceerno la ak sëriñ bi ca ba sëñ Mbàkke Anta wàccee liggéey ba soxna sa liggéey ba wàcc sëñ Mbàkke moo ren sëli Ceerno ak sëriñ bi la wax ni la wax lam leen wax bañ ko lijjantee ba mu lijjantikoo ca loxol soxna Faty Saat soxna Faty Saat njëkk jébbalu ci borom Tuubaa bi ba muy jébbalu dara xewul maa ngi jéggulu ci waxin bi ba muy jébbalu dara xewul soxna Faty Saat te musta dellu ginnaaw ba ni mu ko wooloo Ceyeen moo tax bi mu ñëwee te woo ko Ceyeen ñëw dem gànnaar ba ko fi ñëw Ceyeen nekk Ceyeen ba jamono nag mu woolu ko wax nañ ni keroog daf ni moom soxna Faty Saat damay faatu ji nag nga xam ne bi mu faatoo borom Tuubaa ko defal lépp ba noppi booba ma nga yebaloon Cheikh Ibra Faty Mbàkke Kajoor mu wutu ci fa sëñ Mbàkke Kajoor ndax booba ñoom sëñ Amar Fall ak doom yi sëñ Mbàkke Kajoor ya dañ dul woon mag te seen wayjur dem te sëñ mag bi bëggul woon Mbàkke Kajoor gent mu yebal fa Ceerno après Ceerno sëñ Cheikh Ibra Faty biñ ñëwee njaareem bi sëñ bi ñëw njaareem at bi sëñ bi ñëw njaareem la yebal sëñ Amsatu Jaxate jox ko lettre bi li ci nekkoon mooy Ceerno boo xëyee na nga jàng alxuraan di dox ba barab sàngam foofa nga yam boo fa taxawee mooy kër ga tudde naa ko Daarul Muxti lu la fa fekkul dama koo amul lu la fa fekkul Ceerno dama koo amul Daarul Muxti laa ko tuddee kon kër ga du kër Cheikh Ibra Faty kër borom Tuubaa la bu ko borom Tuubaa masaana woo loolaa tax mu koy làkk mu yéex a ñëw di làkk kër ga te gëmoon na borom Tuubaa tegoon na borom Tuubaa foofu kenn tëgg ko fa Sëñ Tuubaa mas na koo sant fii ci Tuubaa barab boo xamante si ni ay seng nga ko war a defar te booba seng yombul am kilifa gu waxtaan ak moom ni ko tey nga ko woon a wax mu woyofal ko mu ni ko xamoo sëriñ bi moom du digle lu mënta nekk te man lu ma digal dinaa ko def wax nañ ni yiñ yaakaaroon ni Ceerno du ko am lenn lu nekk ba ci pont yi ay tona ci des bi Cheikh Ibra Faty pare kon Ceerno mooy sëriñ bi léppi sëriñ bi mooy léppi Ceerno ñëw na ci njaareem fanaan kër sëñ Balla Coro rakkam sëñ bi xëy ni ana Ceerno mu ñëw mu ànd ak moom ci biir ni ko Ceerno xanaa xamoo ni damaa xaraamal ci sama jëmm ñu bokk nekk ci benn dëkk maag yow ma fanaan ci biir nga fanaan ci biti boo ñëwatee na fere yi fanaan kër Balla Coro waaye yow dee fanaan ci man Cheikh Ahmadou Balla taawam bu baax ba wax nañ ni keroog la kun fayakun nga dal ci moom ndax bi Cheikh Ibra Faty bi ko Sëñ Tuubaa dugalee ci néeg bi di jaabante ci moom Sëñ Ahmadou Balla daa boof ci buntu néeg bi bu sëñ bi jàll suuf si nekk ci tànki sëñ bi di war ci di tuuru ci kaw Sëñ Ahmadou Balla ci la jëlee kun fayakun nañ ko mësta am lu mu joxul Sëñ Tuubaa ñeenti taawam yi bi ñu wattoo alxuraan bind kaamil ñoo seen kaamil yi la boole indil borom Tuubaa sëñ Morow Balla mii ma la wax sëñ Ibra Fat Ñang sëñ Mouhamadul Habib sëñ Cheikh Awa Balla rakkam seen kaamil yi ñoo ñëwandoo ci borom Tuubaa ak seen jëmm yi ñu jébbal leen Sëñ Tuubaa Sëñ Tuubaa téye ñett ñi ni sëñ Morow Balla muru yow demal téyel ma sa baay bu fekkee téyel nga ma ko nag na nga noppee ñot di noppee jañ lu ci jot maa koy def ci yow moo waraloon sëñ Morow Balla mel ni mu mel daawul ñot di daawul jañ borom Tuubaa yi ñot di mooy jañal koo xam ne borom Tuubaa lay ñoddil moo lay jañal yow yaay man ci góor ñi Sëñ Morow Balla moo tax bu ma sànni xaa dina baax day baax ba àddunay tukki su ma sànni a cam dootu baax Ceerno ko indi moo ko indi sëñ Mbàkke moo waral ci sëñ kon Cheikh Ibra Faty mooy léppi sëriñ bi moo tax mu amoon grandeur ak personnalité wu bi sëriñ bi demee ba mu dajale ñëpp ci Daaru Xuddoos dénk sëñ Gaawaan dénk maam Cheikh Ibra dénk sëñ Fallu ak sëñ Basiiru ak sëñ Abdu borom dër bi mu jógee ba taxaw dani maa ngi dellu Daarul Muxti dootu ñu jege si fi waaye lu ne ni ko yàlla dogale rek lay amee lu ne ni ko yàlla dogale lay amee kii ne sëñ Saliou kii ni maam Cheikh Ibra Fall te ngeen xam temps day metti moom moo waxoon Cheikh Saliou ni sadruhu xabrul asraar yi dëndëm bay bàmmeelu secret yàlla yi Cheikh Ibra Fall la ko waxoon moo waxoon gis gi ma ko gis wutaw la gis gi ma gisoon Sëñ Bamba ba ma koy seet ba fekk ko Mbàkke Kajoor Cheikh Ibra fu ker ma sa nekk ci guddi ci yoonu murit moo ko feeñal moom maam Cheikh Ibra Fall wax ne adoom lambi yàlla day àjjuma la tëgg gaaw mu xumbuloo libéer lamb jatas bari waa na ko bari coow te xamul lambi yàlla ndax mas naa xew
wax ko ñetti yoon ni du ngeen ma laaj ku daan nu ni faal ku daan mu ni di wax ku daan sax duy teggin waaye ba lamb ji tasee yàlla sant na ma ñetti yoon rasulullah sallallahu alayhi wasallam sant ma ñetti yoon sëñ Bamba sant ma ñetti yoon keroog laa raw bët raw xel doom man xel du ma daj bët du ma gis di dënd ba mu yàgg mu ni man faal dañ may yëg daa di wax ne lu nu yëg nag kun ko yëgalul noo koy yëgee mooy la Baye Mbay Jaxate way borom Tuubaa ba ca catal way wa mu ni ko ku ni la fi ñukk nu ni ko fi ñël mu ni ko Babacar kaay defar way woowu man kenn niw ma fi ñukk may ñukke lu nu yëg kun ko yëgalul noo koy yëgee ndaw yi jamono nag seen wërsëg ci borom Tuubaa mooy Seex Saaliwu mu soxna Faat Jaxate bu fekkee dëgg la rek suñu wërsëg ñun ndaw ñi mooy sëñ Saaliwu ci borom Tuubaa moom la ñu xam moom la ñu dund borom yërmande jooju moom la ñu dund nun du def lu yàlla gërëmul ma ni bàyyi ba ñëw sant nit ki lu mënul te billaay du wax nit lu ab sang moo di Saaliw bakk bu doon nelaw de yéenganu ma ñëw te sama buñ baay gisul woon wan nganu te buñ xamul woon wax nganu lu tax nu gëm la Saaliw xam naa yàgg nu Ibra Faal lampu ngëneel bi Bamba taal Seex Saaliw Mbakke ay kamal yaa mata way bay Saaliw mboolem di jaali fi newoon di bëri Bamba àndaloon jaar nga ca ngeen ma ñëwoon ba jël seen mbër ya Saaliw ma ni Serigne Saliou Samb mi nan ko jox addiya Cheikh Rafal bu fekkee Cheikh Rafal am na ci ñun dara waxtaan wi daa gàtt moom mi da koo tënk jërëjëf Fall Serigne Khadim Fall nañ ko jox addiya Cheikh Rafal maa ngi jégalu mbooloo mi kàddu yi kilifa yi toog waaye na ñëw addiya Cheikh Rafal sëñ Bass mi ku foog Cheikh Rafal la defal na ko bii guddi maam Cheikh waaye yoon wi bunt bi Cheikh Rafal la nañ ko jox addi Cheikh Rafal bu baax mu continuer waaw Mbàkke noo ngi